ne kii wëlliwi la boo xamante ni dafa bokk ci politiciens yi rek waaye nekkul politicien 100%. di ko firndeel nag mooy ba mu demee ba nga xamante ni dugg na kaso jamono boobu mu nekk ci biir kaso bi defaroon na ay vidéo yoo xamante ni avant muy dugg kaso la ko defaroon, waaye vidéo yooyu xew-xew bu am rek dañuy génne benn vidéo boo xamante ni mu ngi jëm ci xew-xew boobu, waaye vidéo bi day dëppoog li nga xamante ni moo xew te moom ba mu koy vidéo avant loolu mat na weer ak lu tegal. ñu bëri commencé di coosu moom, waaye saa su nekk rek gars yi di wax lu jëm ci moom, waaye taxul benn yoon ñi nga xamante ni ñoo ko gëmoon te bëggoon ko mosu ñoo gëm ne seen 5e président ci réew boobu du doon xale boobu nga xamante ni dafa bëgg réewam waaye bëgg askanam. te saa su nekk rek da leen wax dëgg li génne ci état bi lu mat fukki at ak juróom, waaye génn ne mosuma sàcc benn fukki dërëm ci alal réew mi. xale boobu ñu leen wax ne mu am ñu bëree bëri ñoo xamante ni ànd nañ ak moom, waaye bañ demee ba mu métti ñu daw rocceeku. am ñu fa des nag, waaye moom la taaka sax ñu koy fexeel ba duggoo ko kaso moom am na ku jiital ba ne daal su ma daanoo rek ci mooy jóg. xale boobu ñu leen di wax ne moom histoire am sax boo ko xoolee dafa njuróog histoire Firawna ak Muusa, ndax ku nekk xam na ni Muusa moom yonent la woon, waaye rakam boobu di Haaruna moom tamit yonent la woon. waaye xale boobu noonu ci jamono boobu nga xamante ne nekkul président bu fa nekkoon te moo doon ñeenteelu président bi da doon bundu xatal war réew mi. lépp loo xamante ni daal gis na mën na doxal réew mi rek moom da koy yàq. même bu gisee ñoo xamante ne ay waxkat dëgg leen da leen di jàpp, da leen di tëj, waaye da leen di sonnal. ba tax na ñu bëree bëri buñ jëlee sax nit di wax dëgg dañ naan diwee moom moo ngi wax dëgg, est-ce que kon duñ ko jàpp tëj ci réew boo xamante ni réew boobu dañu doon wax seen jamono ne 95% du musulman ñoo dëkk ci boobu la réew. waaye 5e président bi daal la waa réew mi di séntu ba léegi ci xale bii nga xamante ni moo ngi woon ci kaso ga ñu tëj ko. waaye xale boobu ñi fàttaliwaat leen ko moo ngi juddoo ci réew moom, waaye yaroo fa jàngee fa, waaye nekk ko gëm yàlla, nekk itam koo xamante ni dafa jàng diineem. waaye xale boobu ñu leen di wax de ñu bëree bëri doon nañu woo téléphone diñ laaj ban xale la ci fin wu histoire bi di leen wax ban xale la ak fan la juddoo. waaye xale bii ñi leen di wax de moom mooy koo xamante ni lépp loo xamante ni rek dànkaaf woon na ko wala araftu woon na ko waxoon na ko rek nit ñu bëree bëri teg nañ ci seen bët. waaye xale boobu de mu nekk tamit koo xamante ni ku gëm boppam la, waaye ku ragalul dara la, ndax jamono bi nga xamante ni tuumaaloon nañ ko ci wàllu jigéen joojee gëmlu woon askan wi xale boobu da ko def naka sudul noonu. waaye bañ demee ba askan boobu jóg ne li xale bu jigéen bi wax de dara nekk ci dëgg, ay pexe neen la. ñu dem ba jëmu jamono mbir bi dem ba leer naññi, waaye avant loolu bañ bëggee jël xale bi yóbbu ko police, askan boobu ñu ci ëpp ñu bëree bëri génnoon leen taxaw ci mbedd yi ne daal kenn du ko yóbbu. waaye ñu gisee ne daal jamono boobu askan wi doon manifester yu métti, waaye policiers yi doon leen dóor ay bal fetal, waaye itam ñu bëree bëri faatu woon ci. waaye bi nga xamante ni ñu bëree bëri génn nañ ci àdduna, bañ demee ba mu yàgg ñu mel lu tegaat dossier boobu, toogaat ba jëmu jamono yëkkatiwaat ay dossier am pour rek mën ko faagagal mu bañ a bokk ci élection yi nga xamante ni mooy fal juróomeelu président ci réew moomu li nekk ci réewu Afrique yi. waaye bi nga xamante ni policiers yi woowaat nañ ko, askan wi tamit génnaan nen, waaye di def manifestation yu métti ba am ay nervis yoo xamante ni sax yokkoon nañ leen ci takk der yi, waaye nervis yooyu doon tiire ay bal fetal ñu bëree bëri. ba taxoon na askan boobu vidéo woon ko, waaye dajale ko yónnee ko ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci biti réew moom nga xamante ni yeneen réew lañ nekk, ñooñu itam dajale vidéo yi. askan boobu nag mer, waaye jaaxle, waaye ñu bëree bëri taxoon sax bañ duggoon ci gaal yi ba am ñu ci ñàkk seen bakkan. réew boobu de ñu bëree bëri dem nañ ba xaddi ba yaakaaratuñ seen réew bii daal dina mën a baax ci seen juróomeelu président bi, ndax yaakaaratuñ sax kiñ bëgg nii mu falu juróomeelu président bi dina mën a falu. ba tax ñu bëree bëri génn boobu la réew. ñenn ñi jëloon yoonu suuf dem ci yeneen dëkk, waaye ñeneen ñi tamit duggoon ay gaal dem ci yeneen dëkk. waaye réew boobu dañu leen di wax
biñ demee ba nga xamante ni élection yi gën na jege si ñu bëree bëri am nañu mbégteel bi nag li ko waral mooy ki nga xamante ni moom lañ bëggoon mu doon seen juróomeelu président ki mu jiite doon te moom bokk na si yooyu la élection ndax kooku nag dina bokk si élection yi dëgg-dëgg wala dina jël réew mi si 5e président boobu loolu dina leer si yeneen i épisode waaye ki nga xamante ni moom lañ jiital bu ñu xoolee ñoom ñaar seen histoire dafa njuroo men kiif ndax xale boobu nga xamante ni moom la waa réew mi bëggoon mu nekk seen juróomeelu président moom la bu ñu xoolee liggéey na si état bi fukki at ak juróom waaye taxul benn yoon mu sàcc si alal réew mi te fi mu doon liggéey moo ne ki nga xamante ni moom la jiital nii kooku doon na liggéey foofu poste bi nga xamante ni la nekkoon kooku tamit nekk na si poste boobu waaye itam si jamono bi nga xamante ni lay jiital ko ba askan wi di préparé ko ngir fal ko seen juróomeelu président ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi si kaso ka ba taxawoon na ñu bëri si askan bi doon génn naan ñi nekk si kaso gi de daa mel ni war a ñoo bokk si yooyu la élection mu juróon ay coow yu bëri waaye tax na daal ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo xam wàllu loi ak li nga xamante ni moom lañ bind si programme réew boobu de gëmuñu woon li nga xamante ni moom la nit ñi di wax naan ñi tëju si kaso gi de amuñ droit bokk si yile élection ndax boo ñu xoolee si taarixu àdduna bi am na président boo xamante ni moom de si jamonoom bañ koy fal président kaso la génne waaye dem dugg palais waaye loolu rek moo gën a dalal xel yu ñi nga xamante ni ñoo dëkk si réewu Afrique boobu ñu leen wax te seen juróomeelu président lañ fas yéene fal ñoom daal mosuñ dañ benn yoon di yaakaar ne seen président bi yoon de day jugee kaso waaye jubali palais ak lu si mënti am daal bu leen fàtte di abonné si seen bi di Noor Production di activer cloche notification bi waaye itam di partager vidéo yi rawatina di ñëw ci commentaire jërë ngeen jëf si ànd ak seen bi di Noor Production Islam ca kanam. daw leen gaaw abonné ci seen plateforme bi di Noor Production